sëriñ bi noo ngi deeti ñaan faqiir dafay nangoo dagaan nangul nu sama xel dal na ci ñoom ba lépp loo xam ne wax nañ ko ci Darou Bakhoum TV ak ci Darou Bakhoum lu wér la ndax kii ma jàkkaarloo tey sama maga te li ma koy laaj ak la muy wax jàpp naan lu wér lay doon ndax lan moo tax ci kër sëñ Mor Faasa Bakhoum la yaroo lan moo tax kan moo ko yar soxna Aram Tambadou kon kii mag la ci man di doom ci nga xam bii ni mooy mag ñi nga xam tey ñoo nu meññ tey tol na jamono yoo xam tey bi fi sunu ndey di nekk kenn ku ci nekk la nga xam ne mooy wàllum xéewal saa yoo xëyee moo la koy yët te doo ko jox benn dërëm màggat ñu ngi lay ñaanal gudd fan ak wér di ko ñaan ci kër gii te ñaan lépp loo wax ci tey ci Darou Bakhoum TV rek yàlla nay njariñ lañ mën a dégg kon bisimilah soxna màggat kàddu gaa ngoog. sëñ Bamba maa ngi lay gërëm di la sant. na jigaat gërëm di gërëm waa dëkk bépp di leen sant. ndax tey Darou buñ ko dee wax. cosaan ñu ngi ko tàmbalee te Maam Ibra Talla. dëgg la mooy ndijaayu sëñ Mor Faasa Bakhoum. dëgg la. Maam Ibra Talla mooy borom alxuraan bi nga xam ne moo dëbbe koor Darou Bakhoum. dëgg la. bu ñu dee wax koor ci Maam Ibra Talla lañ ko jëlee. dëgg la. moo fi daan woor. bu sëñ Mor amee aw gan. dëgg la nañ ko yóbbu kër Baay Ibra Talla. dëgg la. ñu yaroo fi tey. Màkka Talla ñëw di jànkat alxuraan. nekk fi ba doon ilimaan. tey yàlla dogal man ma ñëw fi. dëgg la doon xale bu tuuti ba ma fiy ñëw. sama kër lu perantal lañ ma booleel andi ma kër sëñ Mor Faasa Bakhoum. dëgg la. tey jëmm ji ma nekkal tey jii jëmm ji may waxal tey muy maama Guèye mii. maamam ak sama yaay ji ma yoroon. nga xam ne maam Awa Guèye. Awa Guèye waaw ak Aram bu ñu Tambadou masaar bu bàyyi kee. sëriñ Alla wala sëriñ bu bàyyi àlla. sëriñ Alla ja. bu bàyyi àlla ja masaa rey awoon bu sëñ Mor Faasa rey ay am xar bàyyi àlla ja di ko jox maam Awa Guèye maam Awa Guèye tey bu ko daan togg tey nun fa la ñuy toog maa ngi magi kii tey. maam Buri Guèye waaw maam Buri Guèye. tey Darou Bakhoum buñ ci dee wax Baye Faasa Bakhoum. da daan xëy. bu xëyee da nga leen dina wat. dëgg la. ku àndu si mu ne maam Jaara Bakhoum toppal. ñii ñooy samay doom yéen duñ seeni doom. dëgg la. du ngeen saay doom. dëgg la. keroog ba fanaan see Darou Bakhoum keroog la maam Jaara Bakhoum dem toora. dëgg la. tey bu nu masaan yóbbu añ. danu daan toog ci wana ko Baye Faasa suñu déggee tànku Baye Faasa muy ñëw nu dem. daw ci kër gi. dikk ni Baye Faasa ñëw na. dëgg la. muy tey njëriñul Darou Bakhoum. sëñ Abdoulaat mas na fee gane si Baye Faasa Bakhoum mosu ko fee fekk. bi mu ko fi fekkut. ñu ñëw nun tuut tànk yi. xamuñu ni sëñ Abdoulaata. Baye àlla toog di jooy. ñu daan ni sëñ Abdoulaat ñëw na. mu ne mu daan ni léegi tey Baye Faasa na ma fekk pir. mu daal di ko wax sëñ Baax Guèye. sëñ Baax Guèye daa doxee Darou Bakhoum. ba daaray bépp. tey loolu njariñ fekke naa ko. dëgg la. sunu xëyaa suba ba ngoon jot. man musuma mën a wax tamaate. xànnaate laa daa wax. dëgg la. su ma nee xànnaate. ñu yóbbu ma. dëgg la. ñu yónniwaat ma. dëgg la. dama daan xëy suba ba ngoon jot. di baagante. pour jëni mburu. dëgg la. ak jëri ak njëndum tamaate. dëgg la. daanaa xëy suba. dem tawa. jëndim soow ñëwaat Darou Bakhoum sëñ Mor Faasa di ko ndékkee di ko jariñoo dëgg la waaw borom léppay baax waaw sëñ Mor Faasa doomam ku mu jurut ñi mu jurut moo ko gënal doomam ji nga xam ne moom la sukk jur dëgg la jërëjëf loolu moom xam naa ko jërëjëf waaw kon njëriñul Darou Bakhoum liñ ci mën a wax lépp bari na sëñ Moudou Bakhoum bi muy toog maa fa jëkkandi donga di jëndi ceeb kër Baay Góora Jóob sëñ Moudou heure boo yakkaa aw ñam bu ñam ba neexee ñamba dalay doole ni la lii nga togg tey de musu wax dëgg yàlla tubaar fakkaal la sëñ Modou njël doomu aadama gënu ko koo ñeme dëgg la njël rek ci sëñ Modou moo ko gën a ñeme ak dëgg la fay ba ma jógee kër sëñ Modou ñëw ci sëñ Cheikh Bakhoum sëñ Cheikh Bakhoum it teraanga jooju ñun ñëpp moom nañ ko defal yal nañ yàlla defal jàmm ak xiiwal ak sëñ Ibra Bakhoum yàlla yokku leer ñëpp loolu moom xam naa ko ci Darou Bakhoum loolu laa jot a xam ci kër sëñ Mor gi ma yaroo jërëgéen jëf waaw kon ba tey waa Darou Bakhoum TV ñoo ñëwoon fii ci kër alxuraan gi yi nga xam tey mooy kër Maam Ibra Talla njabootu Maam Ibra Talla rek nag ñoo fi yeewoo yàlla suñu borom daa fekk jigéen ñi góor ñi nekkuñu fi waaye jigéen jiñ fi fekkit yaakaar naa mat na lim doon sëkk kon jërëjëf waaw ndax bari na lu mu xam loolu li muy wax ni lépp du loo xam ne ni mu njàng la da koo pratiquer moom am lu mu xam la lu mu yaroo la kon jërëjëf waaw jërëjëf kon nag ba tey nag dañoo bëggit nag nga ñaanal nu ñi nga xam ñoonu waaye Darou Bakhoum TV fépp foo xam ñu ngi fay yegg ci média rek média di fa àgg nun ñu romb leen ci barke Darou Bakhoum loolu la lay ñaan kon nag noo ngi ñaan ci darajey Cheikh Mor Faasa fi nu bëgg dëkk bi yegg fa
yal na ko fi yàlla sëñ Touba yeggale ndax gone yu ndaw yi nga xam ne ñoom la fi yàlla teg ànd bii nga xam ne moom la ñu ànd yal na leen ci yàlla sëñ Touba dimbali ak borom daaru baaxum yàggal leen ñi nga xamante ne ñooy tuut tànk yi nga xamante ne ñoo fi ne tàmbali bis bii yal nañ ko yeggalee seen sago te lu ci waa yéene yàlla yeggaleel la ci darajey borom dëkk bi muy sëñ Modou Fari baaxum di sëñ Ibra mi nga xamante ne moom moo doonoon magam ak sëñ Cheikh baaxum yal na leen yeggaleel seen yéene ba li ngeen meebat ci dëkk bi yal na ngeen ko yeggal amiin fay amiin ak Daaru Baaxum TV Daaru Baaxum TV site bii lay wax ak ngay waxee Daaru Baaxum TV waaw Daaru Baaxum TV danoo bëgg mooy nga ñaanal ko lool waaw Daaru Baaxum TV fu mu bëgg a yegg waaw yal na ko fa yàlla ak Cheikh Mor Faasa mi nga xam ne borom léppay baax borom lu am mu am yal na ko fa yeggal amiin jërëjëf kon sëñ Alaaji mën nañoo yeggaat ci kër yi Mor Faasa dëgg la waaw ak Alaaji Jeng ak Alaaji Mbay mii yor micro bi waaw kii mooy Daaru Baaxum TV dëgg la soo nu ñaanalee jàpp naa ne ñaan nga mën naa nangu waaw maanaam li ngeen ci bëgg sit di yegg rek suñu borom dimbali li ngeen ci bëgg yéen a ko bëgg yéen a ko xam yàlla na ko sëñ Tuubaa def ak Cheikh Mor Faasa amiin ak borom Daaru Baaxum mi ñu ñaqal waaw barke sëñ Tuubaa ca kaw ca kanam rek mënu ta jàkk amul arrêt yëkkati ko rek jëm ca kanam yàlla suñu borom dogal ñoo jox ko sëriñ bi ñu waaj a egg ci biir mooy mu di fi yeggal liggéeyam waaw ñu di ko wax Mame Boussa Wade waaw ñu ngi ñaan fanam gudd ñu ngi ñaan mu am wér ak njabootu Cheikh Mor Faasa Baaxum gi njabootu sëñ Ibrahima Baaxum amiin ak njabootu sëñ Mourou Fari Baaxum mi nga xam tey mooy xalifa sëñ Góora Baaxum waaw moom bëgg koo jox kàddu mu barkeelu ci sànni na ci man bismillah kon soxna Mame Boussa say wax da cee bëriwul ndax man maa wax dama ko mënut waaw maa ngi sant yàlla sant sëñ bi baax ñaanal sama sëriñ bi yàgg fi te yàgg fi ci sëñ Modou Baaxum mi ak sëñ Modou Baaxum ak njabootu sëñ sëñ Modou Faasa Baaxum gi yëpp maa ngi leen di ñaanal di ñaan mais amug wér ak wér li barkeb sëñ Touba amiin waaw du ko koy soxna Mame Boussa Wade mooy soxna si kër gi di kilifa ci kër gi di soxna sëriñ bi moom it ñu ngi ñaan gudd fan ak wér lu baax rek lañ ko xamee ànd ak suñu waajur ya rek ànd ak suñu sëriñ sa rek liggéeyal sëñ Mor Faasa ba jeex tàkk ba sëñ Mor Faasa jóge fi ñu yëkkati ko jox ko sëñ Moudou Fari mi fi yeggal liggéeyam yàlla suñu borom yàlla guddal fan ak njaboot gi mu fi ne barke sëñ Tuubaa jërëjëf comme soxna Mame Boussa ñu yegg ci biir gisee ak sëriñ bi leen di jox micro bi ñu fas yéene waxtaan ci nga xam ne mooy bis bi tey di bisub cant di bisub Daaru Baaxum ñii may jox bis bi kàddu gi tey mooy jeexitali kilifa yi kii ma langal sama yaay la yaay ab sa géy lañ koy wax ci soxnay Cheikh Mor Faasa Baaxum yi la bokkal bi ma ko liggéeyalee ba liggéeyam sell ba liggéeyam jeex dañ ko yëkkati jox ko si Ibrahima Baaxum mu di fi yeggale ab liggéeyam ñuy ñaan njaboot gam fa am ci Cheikh Mor yàlla na ko yàlla barkeel njaboot ga am ci si Ibrahima Baaxum yàlla na ko yàlla barkeel kii ma ciy tegit mooy magam ji nga xam moom la fekk ci kër si Ibrahima Baaxum muy liggéeyal si Ibrahima Baaxum moom itam njaboot gi nga xam bii ni am na ko ci kër gi ñu ngi ñaan suñu borom yàlla barkeelal yeenu ciy teg itam suñu yaay ju baax ñu la ko wax ndey aada Gueye moom it doomam a ngi ci kër gi di liggéey di soxna soo xam moom itam jàngatab alxuraan moo ko yoroon ku ñuy wax Baye Joral Tambul kon mën naa ne magi lislaam laa la jox nii nga ñu fas yéene waxtaan ak yow ci biir Daaru Baaxum TV kon bisimilah yàpp sa mën ngaa jëkk kàddu gi nga wax ci li nga xam ne ni mooy say xalaat ak sunu ñaan Daaru Baaxum TV bisimilah nga ñaan laal ci barkeb sëñ Góora Baaxum lan koy ñaan dal na am ku barkeb sëñ Góora Baaxum ñu ngi ñaan lépp lu fi waay am di muy njaboot sëtam yi ak njabootam gi waaw yàlla nañu am fan wu gudd wu toll ni wu sëñ Góora Baaxum waaw sëñ Mor Faasa dala wax naa léppay baax lépp dali baax waaw moom la daa wax waaw daawul joxe téere daawul joxe dara daa nga daa wax nii laa nga comme noppam muy la waaw koy alhamdulilah léppay baax du ma la fàtte du ma la bàyyi waaw sëñ Ibra Baaxum itam te daa wax naa moom itam yàlla na nu am jàmm jariñoo ko ci barke sëñ Góora Baaxum sama waajur wa mooy loola laa wax waaw ni ko nay góor leen ànd su ngeen àndee daal moom nee na lépp dina baax waaye ñàkk ànd gi gëna lu ma waaw yéen ñi leen jaboote nag sant leen ànd waaw ñu ñaan yàlla ci barkeb sëñ Góora Baaxum képp ku yeewoo ci dëkk bi yàlla nga fi am la fi sëñ Góora Baaxum am ak Cheikh Mor Faasa ak sëñ Ibra Baaxum sëñ Ibra Baaxum daa xanaa am jàmm jariñoo ko waaw yàlla nañ ñu ko defal waaw loolu nag yàlla nañ ñu ko defal kon jërëjëf soxna Yaab sa kàddu rafet na
wax di yàlla sang ñaan it ñu ngi ñaan saa borom yàlla yeggale ko te nangu ko jaboot ke barke borom Tuubaa kon ñu jox ko kàddu gi yaay say siisi yàlla na ko yàlla yërëm te yexe ko waaw kii yaay Soda Diouf la wuuf njaboot gi ku mujje yaay weer yaay weri yàlla na nga fi weer li nga xam bii ni moom la soxna susuma tudd léegi waxan ak njaboot gi ci des lépp soxna say siise yàlla na ko yàlla yërëm yow yàlla yàggal la fi yàlla taxawu la ci kanam njaboot gi barkeb si Ibrahima Bakhoum kon yow nga sànni sa kàddu waaw koy si Diouf ngi ñaan ci yàlla ak barkeb sëñ Mor Faasa Bakhoum bi ñu fi indi lépp maama ak barkeb sëñ Góora Bakhoum ma liggéeyoon dëkk bii ba muy màgg di màgg ba toll fii ba mu waree indi sëñ Góora Bakhoum mu indi ko te tegu ca baat ñaari fan ñetti fan ñeenti fan ñibbi si Dakar la ñëw Dakar ba mu ne na ngeen di ñibbi Daaru Bakhoum teguñu ci baat bi si àllarba la jóge Daaru Bakhoum ñëw Dakar ca gaaw ba lan ñëw Daaru Bakhoum gi ba sunu jonn yàlla tey di leen ñaanal nag fan wu gudd ak wér te xam ne lépp ñooma mosu ñoo bëgg lu ñaaw mosu ñoo bëgg lu bon lu rafet rek la ñuy wax fu ñu toll ànd leen te yàlla tax ki jiitu na jiitu ki ci topp ci ki jiitu na jiitu ku ci topp ci ba may ñëw Daaru Bakhoum mënumaa wëgg mënumaa soq aawam bii moo ma jiite muy soxna say si mi nelaw na gën a daaw waaw mënuma dara ca teen ba mu di ma tette ba nii waaw mësuñoo xiifal mësuñoo maral fu mu toll ma ngay dawal njaboot lu ma am ak njaboot néeg yi lekk gi donc moom la doon wax da daan wax ku liggéey ci daaru lu ma am dinaa la ko dollee ndax man lu ma danoon dëkk bi yëpp day baax dëkk bi yëpp day rafet dinaa leen wutal marché dinaa leen wutal hôpital lii lépp da ko daan ñaan ci yàlla ni du ngeen ko uti fenn waaw li mu doon ñaan lépp nag dikk na yàlla na yàlla tax ci seen barke ñii fi yàlla bàyyeen ci ginnaawam muy rakkam ji sëñ Modou Fari ni mu war a boota njaboot gi boot na leen taawam bee di sëñ Daaru Bakhoum ni mu war a bootee rakkam boot na leen yàlla na yàlla yàggal taxawaay sëñ Modou Bakhoum mi nag mën ñu ko fay ci genn wet ndax ba muy dund ku dem ca këram gee taraanga bàyyeewu ko fenn da koy def ci ñun di ko def ci suñu njaboot gi waaw te waxtaanu neex rek lay waxtaan waaw ñu ngi leen di ñaanal yàlla nag fan wu gudd ak ku wér ku des dese yàlla na yàlla yàggal taxawaay may ñu fan wu gudd ak ku wér ak bàyyi laat Bakhoum moom yàlla na ko yàlla yàggal ci kanam njaboot baayam surtout fan amiin kon yaay Soda jërëjëf kàddu yi rafet na kàddu yi neex naa dégg kàddu yi tege na ci yoon Diouf yow yàlla la fi yàlla yàggal Diouf yàlla na la yàlla barkeelal amiin Diouf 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 kon deful woon ak sëñ Ibra Bakhoum kenn la woon moom lu ma saa neex sëñ Ibra neex na ko lu ko ma saa naqari na ko dawal na ko ba jeex tàkk fa lépp jéppal ko yal na yàlla yàggal sa taxawaay may la fan bu gudd ko wér ndax la mu daan def lépp ngeen di doxal waaw la mu daan def lépp ngeen di doxal ndax mën ngeen ñoo xeeb mën ngeen ñoo def ci genn wet waaye defu leen ko la seen day daan doxal rek ngeen di doxal na yàlla yàggal taxawaay may leen fan bu gudd ko wér sunum xel dal na kon sëñ Alaaji man naa lii leen jële woon ci kër sëñ Ibrahima Bakhoum ci soxna yi waaye da comme day aadame danoo làng te yàlla suñ borom boole ko fi buñ seen mu sànni ci kàddu waaw salaamaaleykum yëkkati waxal ca kaw maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant sama ñaari waajur ya di sant sama sëriñ bu baax ba yal na yaxam sedd sant njabootam gi mu fi bàyyi yal na ci yàlla ak sëriñ bi teg seen loxo gudd gi fan gu ànd ko wér ak wërsëg ak jàmm di ko yéene ñëpp di ko bëgg di ko bëggal ñëpp nag di ko yéene ñëpp waaw sant naa ñëpp gërëm naa ñëpp xarabuma kenn waaw sant naa ñëpp gërëm naa ñëpp waaw ñëpp laa sant rawatina nag waa kër gi nga xay moom daa mel ni fi laa dëkk waaw ndax suba ngoon guddeeg bëccëg lépp maa ngi fi sant naa ñëpp sant naa mag ñi sant naa ndaw ñi sant naa ñëpp salaam. waaw Ndeye Ada jërëjëf kàddu yi rafet na waaw jërëgeen jëf ginnaaw bu ñu jógee ci mag ñi ginnaaw mag ndaw kon ñu jéem a jub ñu ci ndaw ñi nga xam ni ñoo fi nekk. waaw bala ñu àgg ci ndaw ñee ndaw a ndaw dañuy gis jox soxna si nga xam bii ni moom it wax dëgg yàlla ab liggéey na ci kër gi wax dëgg yàlla tab liggéeyam rafet na kon soxna Tambadou ñu ngi lay jox kàddu gi ci Darou Bakhoum TV nga wax ci li nga xam ne moom nga fi xam.
asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp di sant ñëpp rawatina njabootu sëñ Gora Bakhoum maa ngi koy commencé ci sama nijaay Muudu Fari moom mi fi des ak sama nijaay Abdou Khafour ba ca sama yaay soxna Mbène Bakhoum ak soxna Fat Si Bakhoum maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla yàggal seenu taxawaay di ñaanal nag sama nijaay Mor Faasa ak sëñ Ibra Bakhoum ak sëñ Muudu Bakhoum ak sëñ Maas Bakhoum sun borom yokk seeni leer te taax nu ci seen barke njaboot gën fi bàyyi yàlla na ci sun borom yàlla teg ndax man damay jarbaatub sëñ Ibra dëgg la sëñ Ibra même ma indi ma ci kër gi teg ma ca loxol Tantoora Diouf mais dëgg la ak loxol yaa Aram Jaañ mais dëgg la sama sëriñ ja ànd ak moom sëñ Ibra guddeeg bëccëg sëñ Ibra Bakhoum boole maa ngi moom ni ma léegi soo ma gisoo sa ñëbb jàppal ci Aram Jaañ soo gisut Aram Jaañ jàppal ci Sooda Diouf mais dëgg la ñu daal di may téye def ma ne doom jun jur nag dëgg la ma gën a leen seeni doom lu jekk ci kër gi man lañ koy jox dëgg la suñu làngee ci kër gi bala ñoo génne wàllu kenn jox ma sama wàll dëgg la Tambadou dégg nga gone yi ci kër gi itam di samay sang maa leen gënal seen rakk yéen seen mag yi nu bokkal ndey ak baay maa leen ko gënal lu ñu yëkkati te lu baax man leen ko yéene jërëjëf Tambadou dégg nga ma nekk ci kër gi nag xëy na baaxuma de waaye ñoom baax nañ dégg nga maa ngi leen di ñaanal ci doole sëñ Gora Bakhoum sunu maam fañ bëgg a yegg yàlla na leen fa sunu borom yàlla yeggal moom rek laay ñaan yàlla na yàlla guddal seenu fan te wéral seeni cër te yokk xéewal gi moom rek laay ñaan te di ko ñaanal mboolem ku dëkk Daaru Bakhoum yàlla na ñëpp am jàmm yàlla na sunu borom yàlla boole jàmm defal nu ko defal ko sunu njaboot ak sunu njabootu mboolem julli tey sàkku ñaan ci Daaru Bakhoum waaw Daaru Bakhoum TV waaw Daaru Bakhoum TV ñu ngi leen di ñaanal sunu borom yàlla guddal seenu fan te wéral seeni cër yokku xéewal gi ba fan bëgg a yegg sunu borom yàlla yeggale leen asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf soxna Mati Penda kàddu yi rafet na yàlla na suñu borom yàlla yàggale fi yowet sa njaboot yàlla na yàlla def barke jërëjëf Tambadou waaw baax na jërëjëf di sunu yaay ci sëriñ bi kon soxna Aram ñu ngi lay jox kàddu gi nga wax ci li nga xam yet moom nga xam ci Daaru Bakhoum TV bismillah salaamaaleykum waa Daaru Bakhoum ñu ngi leen di nuyu di leen sant di leen ñaanal yàlla fi ngeen bëgg a yegg yi Daaru Bakhoum yéen a ko xam yàlla leen fa buur yàlla yeggale ak maam Seex Anta ni borom dëkk bi ndax ay ndaw yu toll ni yéen suñ jugee di liggéey mat nañoo ñaanal ndax nun mag ñi noo ko war a na def te mënuñu ci woon a yegg comme nag yàlla dogal na yéen seenum xel a ngi ci ngeen ne ci yàlla na leen yàlla ak borom daaru jàppale noo ngi leen di sant di leen ñaanal te xam ne sunum xel a ngi ci yéen sunu bët a ngi ci yéen di leen ñaanal jàmm ak xéewal ak ñi nga xam ne ñoo nekk seen ginnaaw te di seeni mag ñu mel ni sëñ Ibra Jeng ñoom ñi nga xaay ñoo jiite Daaru Bakhoum ca kanam ñu ngi leen di ñaanal ak kilifa yi sëñ Muudu Fari Bakhoum di ñaanal mu yàgg fi lool ak yàggam suñu njëriña lool waaw di ñaanal sëñ Muudu Bakhoum bi fi jóge tey yàlla na ko buur yàlla teeru ca malaaka yi yërmande ak ñam fa fekk ñëpp di ñaanal sëñ Laat di ñaanal sëñ Seex mi nekk xalifa sëñ Mor léegi noo ngi leen di ñaanal yéen ndaw yi ci dëkk bi yàlla na leen buur yàlla defal jàmm ak ndimbal ak yërmande saa borom tekki seen loxo amiin waaw jërëjëf soxna Aram yow it wax dëgg yàlla ñu ngi lay sant ñu ngi lay gërëm te ñu ngi lay ñaanal yow it wax dëgg yàlla taxawaay nga fi taxawaay bu ne kan mooy sa baay Jorel Tambadou kan mooy sa yaay Ndey Adama Guèye wax dëgg yàlla yow sa liggéey raf ñu jox la Ibra Bakhoum nga liggéey fi liggéey ba rafet bu ñëwee fii tey sa wet fekk fi li nga xam bii ni kéemtaan la ci kéemtaan yi sëñ Mor Faasa Bakhoum yi das koy wane Serigne Cheikh Bakhoum moom Saam mu jigéen moom lañ bëgg a jox kàddu gi di doomam kii la sëñ Mor Faasa Bakhoum tuddee sëñ Cheikh Bakhoum moom Saam sëriñ bi ñëwal jàkkaarloo ak moom sëñ Cheikh ci turi sëñ Mor Faasa yi laa lay won sax sëñ Mor Faasa Bakhoum kat daa doon loo xam ne ni day kéemtaan ndax da daan yëkkati jigéen di ko tuddee góor kii nag da caa bokk kii mooy sëñ Cheikh Bakhoum moom Saam mu jigéen am nam sëñ Mamor di sunu yaay ci sëriñ bi kon soxna Aram ñu ngi lay jox kàddu gi nga wax ci li nga xam ne moom nga xam ci Daaru Bakhoum TV bismillah salaamaaleykum waa Daaru Bakhoum ñu ngi leen di nuyu di leen sant di leen ñaanal yàlla fi ngeen bëgg a yegg yi Daaru Bakhoum yéen a ko xam yàlla leen fa buur yàlla yeggale ak maam Seex Anta ni borom dëkk bi
ndax ay ndaw yu toll nii yéen suñ jugee di liggéey bi liggéey mat nañoo ñaanal ndax nun mag ñi noo ko war a na def te mënuñu ci woon a yegg comme nag yàlla dogal na yéen seenum xel a ngi ci ngeen ne ci yàlla na leen yàlla ak borom daaru jàppale noo ngi leen di sant di leen ñaanal te xam ne sunum xel a ngi ci yéen sunu bët a ngi ci yéen di leen ñaanal jàmm ak xéewal ak ñi nga xam ne ñoo nekk seen ginnaaw te di seeni mag ñu mel ni sëñ Ibra Dieng ñoom ñi nga xaay ñoo jiite daaru baaxum ca kanam ñu ngi leen di ñaanal ak kilifa yi sëñ Muudu Fari baaxum di ñaanal mu yàgg fi lool ak yàggam suñu njëriña lool waaw di ñaanal sëñ Muudu baaxum bi fi jóge tey yàlla na ko buur yàlla teeru ca malaaka yi yërmande ak ñam fa fekk ñëpp di ñaanal sëñ Laat di ñaanal sëñ Seex mi nekk xalifa sëñ Moor léegi noo ngi leen di ñaanal yéen ndaw yi ci dëkk bi yàlla na leen buur yàlla defal jàmm ak ndimbal ak yërmande saa borom tekki seen loxo amiin waaw jërëjëf soxna Aram yow it wax dëgg yàlla ñu ngi lay sant ñu ngi lay gërëm te ñu ngi lay ñaanal yow it wax dëgg yàlla taxawaay nga fi taxawaay bu ne kan mooy sa baay Jooreel Tambadou kan mooy sa yaay Ndey Adama Guèye wax dëgg yàlla yow sa liggéey raf ñu jox la Ibra baaxum nga liggéey fi liggéey ba rafet bu ñëwee fii tey sa wet fekk fi li nga xam bii ni kéemtaan la ci kéemtaan yi sëñ Mor Faasa baaxum yi das koy wane Serigne Cheikh baaxum moom saam mu jigéen moom lañ bëgg a jox kàddu gi di doomam kii la sëñ Mor Faasa baaxum tuddee sëñ Cheikh baaxum moom saam sëriñ bi ñëwal jàkkaarloo ak moom sëñ Cheikh ci turi sëñ Mor Faasa yi laa lay won sax sëñ Mor Faasa baaxum kat daa doon loo xam ne ni day kéemtaan ndax da daan yëkkati jigéen di ko tuddee góor kii nag da caa bokk kii mooy sëñ Cheikh baaxum moom saam mu jigéen am nam sëñ Mamor jox kàddu gi ci daaru baaxum TV nga sànni sa kàddu te doolu noo ñaanal nag doom la ci Ibrahima baaxum doom la ci kii tey doon wax di soxna Aram Diagne maama ma nga nee toog kon yow boo waxee ci daaru defe naa des na ko mën a dégg kon sëñ Cheikh bisimilah. waaw bisimilah maa ngi leen di nuyu yéen waa Touba TV. daaru baaxum ca kanam. daaru baaxum TV. daaru baaxum TV. ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax ca kaw ca kanam rek. sama nijaay maama yow sama nijaay nga sama lépp nga. dëgg la daaw ñu ngi leen di nuyu bu baax. ca kanam nag moom daaru ca kanam ndax ku ko dégg xam ne daaru ca kanam la. dëgg la dëgg la. ndax day yokk waaye du wàññi ko benn yoon. ku ci jàpp bëgg mu jëm ci kanam rek yow da ngay kaname waaye doo ginnaaw mukk. maa ngi leen di nuyu di leen sant. bëgg yàlla na seen liggéey barkeel. ku ci jàppit yàlla na sa liggéey barkeel. yokku ba yëg ko ci barke maam Cheikh Anta. ñoo ngi ñaanal sëñ Muudu baaxum yàlla na ko yàlla xare ci àddina gën a kawe ci àjjana yi. bisam bi yàlla na yokku. maa ngi leen sant di leen gërëm di ñaanal sëñ Laat mi fi nekk ak ay rakkam. di ñaanal sëñ Daaru baaxum mi fi toog sëñ Ibra baaxum ak sama baay Muudu Fari. ñu ngi ñaan mu gunge nu ba ca kanam ak kanam ak kanam ndax yàqu fi dara. mu ngi ñaanal ñëpp mboolem njabootu Daaru baaxum ñu ngi leen di ñaanal. jërë ngeen jëf. jërëjëf sëñ Cheikh kàddu yi rafet na yow yàlla na la yàlla fay. fa ngay liggéey di Kewre Tambadou Gueye jox la Mamoun yàlla na fa yàlla yeggale sab liggéey def ci yow barke def ko sa njaboot barke borom Touba te boo demee nga nuyul nu Mamoun suñu xarit suñu rak suñu goro yàlla na ko yàlla mu wet jëmee kanam ci barke sëñ Touba kon jërë ngeen jëf waaw baax na yeggale liggéey bi ci kanam baax na jërëjëf waa ko leen siyaare leen balu ak leen bal ak ñaan saa borom yàlla boo leen jéggal yàlla boo leen defal jàmm defal ndimbal daaru baaxum nag moom dëkk la boo xay bi saakukaay njëriñ la te yaakaar du tasi tamit nag lépp lu waay soxla boo fi ñëwee soo jógee suuf rek sa soxla faju ndax maanaam suñ góor a baaxum li fi sàkku ñun loot nañ ci wax ko sax waaye li fi dégg romb fees na nopp boo ji sëñ góor a baax tamit ñu fi nekkoon ñu bàyyi maama gi bàyyi makan mbay ñooñ ci lañ nekkoon yow suñu maama yaakaar naa xam nga ci loolu dara ñooñ ni ñu toppee woon maam góor a nag noonu la bàyyi maama toppee woon noonu la bàyyi naar gi toppee woon sëñ Mor Faasa ak sëñ Ibrahima baaxum ak sëñ Muudu baaxum
ba yàlla def te yéen ñi fes tamit yéen aw ngeen tànk booba dëgg la ñu ñaan yàlla tënk leen saytaane amiin dëgëral seen tànk barkeel seen liggéey amiin amiin fu ngeen bëgg daaru baaxum àgg fa yàlla leen ko yàlla sëriñ góor a baaxum jàpp ba àgg fa ak jàmm wax dëgg am ngeen pasteur te am ngeen yéene yàlla leen yàlla doolee jàppale man dëkk moom gisuma fa leen lu may xebet jeeg góor ñeeg mag ñëpp macha allah ñëpp sëñ góor la ñuy topp rek macha allah yàlla leen yàlla boole eggale leen yàlla defal taw fi ngeen yàlla leen am te am jàmm te jariñoo ko barke borom daaru baax amiin baaxum kon soxna Maguette kontaan nan wax dëgg yàlla jërëjëf kàddu yi rafet na waaye yow loo fi def lu ne sa bopp nga ko defal loo fi wax lu ne sa bopp nga ko waxal ndax tey jii boo doon góor te yaakaar naa xilaaf ak sëñ Cheikh Bakhoum yaa koy tooge su ma juumut waaw kon nag yéen boo ñëwee fii di liggéeyal sëñ Gora Bakhoum mii moom sëñ Ibrahima Bakhoum sa liggéey rafet lool war nañ laa wane war nañ laa yëkkati war nañ laa wax yaw yaay kan kon soxna si jërëjëf yal na la yàlla def mag gën a doole nga def mag waaw doon laa fay jërëjëf waaw yaa ngi béy ci wàllu li nga mën yàlla la yàlla doolee jàppale sàmmal sa njaboot gi soxna yi ñëpp rambala njaboot ngaw gi soxna yeeg taalibe yi nga xam ne yàgg ci daara ji liggéey tamit yàlla leen yàlla doolee jàppale ñoom may sa njaay ñoom ak ñi mel ne ñoom ñëpp xam naa moom loo ko ñaanal doy moom tamit ak ñi mel ni moom ñëpp waaw yàlla leen yàlla doolee jàppale yàlla sàmm te aar leen yàlla yàlla barke seen liggéey jërëjëf baax na kon man sëriñ bi noo ngi deeti ñaan faqiir dafay nangoo dagaan nangul nu lépp